yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne fii ci jàmm ji info mbokk yi jàmm ji info nag dellusiwaat seen jotaayu kàggu mag ñi seen jotaay kàggu mag ñi itam dellusiwaat ak Serigne Fallou Kéemaan tabarkàlla yaakaar naa dootuñu leen ko présenté bii réew ak biti réew di borom xam-xam tabarkàlla di jëflante ak askan yi ci wàllum lasaraar waaye itam ci wàllu pajum cosaan ak aada fii ci diwaanu Ndakaaru waaye itam yenn saa di leen xam ni tam mu ngi ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké duñ ci sore dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoon teg mbokku téléspectateurs yi Serigne Fallou Kéemaan asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa bitim réew di nuyu mboolem kuy jàkkaarloog suñu jëmm di ñaan Sénégal yal na fi yàlla def jàmm te def fi tawféex ñu ngi leen ndokkeel bu baax yéen waa jàmm ji info di nuyu techniciens yi ak cameraman yi yëpp ñaan yàlla na sëñ Tuubaa def tawféex saahir ak baatin waaw. jërëjëf sëriñ Fallou Kéemaan tabarkàlla sëñ Fallou mu mel ni rek fi may njëkkee nag yaakaar naa ni yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngu ci mbir yi léeg-léeg sax nga dégg ñenn ci yéen seen biir di wax ni am na loo xam ni bokkul ci soow mi te lu bokkul ci soow mi dañ ko war a seppi mu mel ni am na ñu bëri ñoo xamante tey dañu naan la tey xëy na dañoo dem ba xaw a découragé ci wàllum ñaan yàlla ndax li ci bëree bëri am na ñoo xam ne dañuy jëf te bu ñu jëfee ci boppam duñ ci gisati résultat ñoom ñàkk gis résultat ñenn ñi tax li ci bëri bëri am ñoo xam dañuy tàmbalee découragé lan moo waral dugg ci mbir jëlee fa defet maanaam am fa échec lan la ca kay ñaan la wala koy ñaan ki nga xamante mooy dem di ñaan lu gi. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Muntaxa laaj nga question bu am solo waaw loolu li ëpp ci li ko waral rek mooy nit ñi dañ dul xam fi ñu war a dem mbir moom café sax bu ñu la ko joxee bala nga ko naan war nga koo xool waaw boo defee kenn ku ne war ngay xool ka ngay jëflanteel ak ku mën a doon waaye ñun loolu nga xam ne loolu nga laaj sant nañ ci yàlla bu baax a baax a baax a baax waaw ñun moom suñu affaire moo seer waaye képp koo xam ne yàlla dogal na nga woonu ñu waxtaan ci affaire ñaan ñu juboo bu soobee yàlla da nga am résultat ndax yàlla ak ñiy dimbali ñi ñuy ñaanal ñépp am na ci ñoo xam ne ba ma leen dalee ñaanal la léegi mën na ñaar fukki at boobu ba tey maa ngi leen di ñaanal loolu nag li ko waral mooy ñun lépp lu ñuy def dañ koy teg ci aw yoon am na ci ñoo xam ne mën nga leen a jox sa xaalis sonn bañ war a sonn ci yow duñ ko def mooy tax résultat du am waaye nit ki moom bu sonnee nga sonnal ko rek sëñ Fallou daan wax ne nit ki saa bu sonnee nga sonnal ko rek day am résultat waaw incha allah waaw. waa kay jërëjëf sëñ Fallou mu mel ni ngi dugg ci li nga xamante ni rek moo di wàllu xool nit ki maanaam xool ay mbiram muy wàllum seet ci côté boobu sax laay jëm ak wàllum listixaar ñaar yooyu itam ki nga xam ne tey dafa ñëw ci yow tey am jafe-jafem listixaar la ndax ñu bëri dañ naan seet xëy na am na seet boo xam ne xëy na mën nañ ko def ab biir nga woote war ñu wax la say mbir am na loo xam ne mooy fanaanoo mooy listixaar bi may wax nit ki nam léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay yàkkamti lool bëgg loo xam ne jooni léegi ni bëgg naa xam samay mbir ndax loolu dina yomb. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Muntaxa seet dafa nekk lu am solo loo xam ne nit ñi war nañ ko fonkaat war nañ ko bàyyi xel ndax seet dalay gindi teg la ci yoon woo xam ne dalay dimbali ñàkk seetlu toujours day réeral nit waaw moo tax nit ki war nay góorgóorlu lépp lu muy dugg rek moo xam day takk soxna moo xam day jënd kër moo xam day sanc ab place moo xam day jënd ab oto yooyu ma la wax nii yëpp dañ koy tënk rek lu ci ne day am gaaf waaw boo ci taseeg loo xam ne nag dafa am gaaf te seetloo ko boo ca duggee mën na laa indil ay jafe-jafe moo tax li may dénk nit ñi daal ñu gën a fonk seet gën a bàyyi xel seet ndax suñ boroom comme ni may waxee wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtaduuna ni nga xam ne biddiw noonu lay gindee nit di ko teg ci aw yoon pour li muy def mu man caa am ak seetantal gu leer te du ci am loraange seetit noonu la baaxee te noonu la amee njariñ ñun moom képp koo xam ne
ñëw nga ci nun ñu war laa ñaanal bala ñu laa ñaanal faaw ñu defal la consultation ba xam lan moo lay gàllankoor ndax nit ki bu fekkee ne dafa siburu ñëw ci yow nga bañ koo defal consultation jekki-jekki rek jox ko luy faj biir buy metti kon siburu sa mën naa bañ a tane waaw seet ba xam nit ki lu ko gàllankoor sëriñ si foofu lañ mënantee waaye loolu moom yàlla may nañ ci loo xam ne ñi jëflanteek ñun moom xam nañ ñu ci bu baax waaw lépp loo xam ne daal wax nañ ko nit ci seet moom insha allahu lu muy teg bët lay doon waaw lu muy teg bët lay doon waaw. jërëjëf sëñ Fallou foofu damay ñëw rek ndax yàkkamti bëgg la koo laaj jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw maanaam taxaw moo xam mënuñu am borom kër jigéen ñi nga xam ne xëy na dañoo taxaw am gàllankoor seen biir néegu sëy amaana xëy na daan nañu am doom ba mu yàgg taxaw loolu yëpp mu nekk ay mbir yoo xam ne yu compliqué la rawatina sax day dal góor ñi nga xam ni dañuy toog lu yàgg mënuñu xëy na bu ñu demee ba am yaakaar ngir war a mën a denc soxna mbiri day mujj yàqu lan moo waral li ne mel ci jamono ak ñi nga xamante ni loolu dal na leen en tant que ay soxna. mu tax jigéen ñi yërëm naa leen lool ndax fu ñu toll di ma woo waaye loolu ñàkk mën a sëy te sa sëyi jot lenn rek moo koy waral am na ñoo xam ne rab mën na leen a jàpp ba teg leen ko am na ñoo xam ne liggéey mën na leen ko def am na ñoo xam ne dañ leen di dij waaye li ëpp ci li koy waral faru rab lay doon moom waaw ba ñaare jigéen gi nga xam ne loolu da ko dal lu mat ñaar fukki nit mën nañ koy bëgg waaye saa bu ñu waxee ba war a takk rek lam àndal moo koy gàllankoor loolu nag faru rab lay doon ñaare ñi ëpp ñi muy dal dañuy tëdd sax di guddi di nelaw di gént di sëy wala ñuy toog ba ci yàgg ñuy mer wala nit am ci yow confiance bëgg laa jariñ waaye day mel ne li nga àndal day dox sa digganteek moom am na ci ñoo xam ne sax fii ne bu fekkee ne góor la loolu da leen jàpp ba dañuy fooyee seen awra nga xam ne loolu bu yàggee faaw da lay néew doole ci wàllu kàttan ndax bu fekkee ne amoo soxna ba noppi foo toll di gént di sëy bu yàggee sa ndox day wàññiku sa sàkkara na ma war a dëgëree du ko dëgëree te toujours léeg-léeg da ngay xuloog nit ci lu ñàkk solo waaw loolu moom rab moo koy faral di def waaye képp koo xam ne loolu dana la bu yàlla dogalee ñu jokkoo rek danañ ci def suñu kem kàttan ba nga tane insha allah. mbokk yi jotaay bu am solo lool lasraar pajum cosaan ak aada ak Serigne Fallou Kéemaan tabarkàlla di leen fàttali numéro baa ngi noonu ci baaru écran bi 77 274 29 48 wala beneen numéro bi 76 687 88 34 Serigne Fallou mu mel ni foofu rek laay taxaw Kéemaan muy wàllu Kéemaan gi sax ni ma ko waxee yaakaar naa waxaat du bari wax nit ñi ñoo joxar bari nee la yow la Kéemaan bi waral li ni mel xëy na ni ñu koy waxee mbir moom da ngay dem ba xamante ni da nga koy ndurulu ba nduróog moom nit ñi di la ko woowee ñu ñëw ci ngóor bi nga xamante ni moo di néew kàttan tudd nga ko léegi ginnaaw ba nga ki tuddi ci mbirum rab jaar foofu sax laay jaaree sëñ Fallou ginnaaw sax bu fekkee mbirum rab la nit ki lan moo ko mën a gën a yóbbuwaat ci ñàkk ngóor a tamit nga liggéey ci ay produits yoo xamante ni sëñ Fallou mu ngi dem fenn fu nekk ci àddina bëggoon naa nga wax ma lan moo koy waral sabab yi. néew kàttan toujours ma wax yi koy waral ni mu bëree néew kàttan ba ci jiitu cité da koy waral cité da koy waral hémorroïde da koy waral hémorroïde néew kàttan it foowee sa awra dafa bokk ci li koy waral néew kàttan ànd ak soxna si jàmbur da koy waral am na ñoo xam ne danañ def ci seen soxna loo xam ne saa boo jaxasoog moom rek dootoo mën a yëgati sa bopp man léeg-léeg am ñu ma woo ma seetal leen ne leen da ngeen jaxasoog soxna si jàmbur waaw loolu nag moom it képp koo xam ne ànd nga ak soxna si jàmbur loolu dal la boo ñëwee danañ la ko fajal waaye nag nañ koy moytandiku waaw nañ moytandiku di ànd ak ku ñu warta àndal buñ ko moytandikuwul nag moom bu yàggee nag man damay tëj samay buntu ci képp koo xam ne ànd nga ak soxna si jàmbur rek boo ñëwee moom
moom dama lay réciter moom dama la fajal. ok sëñ Fallou ndax foofu gënul sax kàddu gi di gën a mën a dal ndax su yàggee est-ce que du am ñu jàpp ne bu ma defee lii xam naa su ma demee ci sëñ Fallou Kéemaan moom amul problème mu mel ni mbir yooyu dafa mel ni luy bëgg a bëri ndax ni nga koy waxee boo xoolee xam ne diw dafa jaar ci li ni mel te loolu kat ngir ter leen ko xamaa ne képp ku ko defati moom bu ñëwee ci sëñ Fallou Kéemaan man du ma ko defati est-ce que loolu gënul gaaw. mun taxaw dafa am loo xam ne man yàlla dama ciy defal tawféex man lépp loo xam ne da nga ko def boo ñëwee ma wax la ko bu fekkee ne da ngaa néew doole boo ñëwee bu fekkee rab moo ko waral dama naan la rab moo ko waral bu fekkee ne hémorroïde moo ko waral dama naan la hémorroïde moo ko waral bu fekkee ne siti moo ko waral dama naan la siti moo ko waral bu fekkee ne jabet moo ko waral dama naan la jabet moo ko waral waaye bu fekkee ne da ngaa ànd ak soxna si jàmbur dama naan la da ngaa ànd ak soxna si jàmbur bu la neexee sax mën naa laa tuddal tur wi te loolu moom xam nga ne yombul moom loolu moom man rek ngay dégg ma koy wax waaye doo dégg keneen di ko wax waaw. léegi ma bëggoon ñëw tuuti ci néew kàttan produit yi nga xam ne yaa ngi koy liggéey tamit di ko day dem sax bay jéggaani di génni nga di ko liggéey loolu ñaata at yaa ngi ci bëggoon naa xam ne ndax mbirum doon cosaan la wala yow sa bopp daa am foo ko gëstoo. waaw noonu moom ñaan suñ cosaan la waaye nag nit ki loo yor faaw nga gëstu loo xam ne da nga ko dollee waaw képp koo xam ne moom loolu dal na la boo ñëwee moom buñ la joxee garab yi moom bu soobee yàlla boo ko jëlee incha allah da nga ci am tawfeex waaye garab yi moom li ñu dul def daal moom tëb rek jox nit garab loolu moom ci benn garab rek lañ ko mën muy frotté bi nga xam ne day faj yaram wi metti ak yax yu metti ak lu mel ne arthrose ak lu mel ne rhumatisme waaye kooku moom boo ñëwee rek mën na la ko daal di jox waaye da ci am yoo xam ne moom faaw consultation lay doon waaw incha allah. jërëjëf sëriñ Fallou Kéemaan tabarkàlla ci kàddu yu am solo yi lee ñu ñëw ci tuuti rek waxtaan ci mbirum ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko am na ay jamono bokk na ci li sañ génn bu njëkk ba nga génn woon nga yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci moom ci mbirum taxawaayam ci jamono boobu ba léegi dafa mel ni daanaka waxaatoo ci sax muy wax boo xam ne yàgg na lool xaw naa yàgg ku dugg ci réseaux sociaux yi dañ ko dégg moom noo gisee taxawaayam jamono ji. ni ma gisee taxawaayam daal mooy gaañi moom nañ ko moytu. waaw ndax nit moom boo xamul na ko yaayam bootee moytu ko te suñ borom képp koo xam ne daf la yëkkati ku la bëgg a daaneel dana daanu Ousmane Sonko moom ku ko moytuwul bu moytuwul dana tiim sa bàmmeel loolu nag junj la te junj moom doy na boroomum xel waaw loolu junj la te junj doy na boroomum xel képp koo xam ne am nga xel lii may wax boo ko dégloo da nga xam li mu doon waaw nit moom bu fekkee ne am na xel buñ ko junjee rek dana xam nañ ko moytu daal tey ci moom. jërëjëf sëñ Fallou Kéemaan tabarkàlla mel ni waxtu bi daanaka sax dab nañu kàddu gu mujj rek ci ñi nga xamante ne sax fa la ñuy daanelee am nañ jafe-jafe ba xamatuñ fi ñu jëm tuddoon nga ko sànq muy wàllu sax ñi nga xam dañ naan boo waxee dañ naan la man damaa tëju waaw damaa tëju complètement damaa dem ba chronique sëñ Fallou lan mooy waral tëju lu bari ak ubbi nit ki xam naa foofu rek la ñu bëgg a daaneel ndax waxtu bi daanaka dab nañu. doomu aadama yim làmboo ci gàllankoor day bëri doomu aadama am na loo xam ne lu ko mën a gàllankoor loo xam ne mbirum biir lay doon léeg-léeg fii nit naqaree ñaanal te ci way juróom lay doon léegi loolu boo amul baatin pour nga mën koo dindi dana jafe waaye man nit lum tëju bu ma la joxee saafara nga wut pepp nga def ko ci nga sangu ci boo noppee pepp mi nga suyal ko ay ganaar ñu lekk ko loo tëju bu ma la ko defee da nga mos dara moom ndax loolu moom yëfi mag la xam nga man yëfi mag laa yoruma yëfi gone moo tax man bokkuma ak sëriñ si nga xam ne dañuy jël ay secret di ko pasaree mel ne ku jaay caaf man yooyu duma ko def képp koo xam ne bëgg nga xam-xam ci man boo ma woowee ñu waxtaan nga jox ma la ma war a jox dinaa la jàngal lu wér loo xam ne mosoo koo gis mosoo ko teg bët waaw. macha allah mbokk yi jotaayu kàggu mag ñi ñu ngi koy fas yéene yëkkati sëñ Fallou Kéemaan dama lay bàyyi rek nga looy tàggatoo mbokku téléspectateurs yi xam naa ni itam dañu am yeneen jotaay yoo xam ne dañ ko mos a seqal incha allah. di leen sant bu baax di leen gërëm ndax site bi moom sama site la dama la waxoon rek moom ca kaw ca kanam rek ndax jàmm ñetti jàmm boo ko boolee mooy Latif te Latif moom. ñi yëngu ci tur yàlla xam nañ lu mu doon waaw jërëjëf ñi sant yàlla bu baax
di leen gërëm bu baax di leen ndokkeel. jërëjëf sëriñ Fallou Kéemaan mbokk yi santaan nañ ko beneen yoon mbokk yi boo leen ko déggee itam xam ni ni ma ko waxee xam-xamu mag ñi rek lay doxee tabarkàlla nekk ci diwaanu Touba Mbacké waaye fii itam ci diwaanu Ndakaaru waaye itam ay bés itam di fi fas yéene rek jëflante gi askan wi di ko santaat bu baax di borom xam-xam di yëngu ci wàllum lasuraar ak wàllu pajum cosaan ak aada numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi 77 274 29 48 wala beneen numéro bi 76 687 88 34 di ngeen allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex tey si rek nag yaaxa defal ko saxat daare ni ki barke Sëriñ Fallu Mbàkke mu yàgg felu de jëflanteeg askan wi saa borom bi itam de ko ci defal ndam saa su ne nuyu mboolem équipe technique jàmm ji info éclairage caméra montage soxna mi di ko santaat bu baax wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi seen mbokku taalibi loon Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti